dal leen ak jàmm samedi 4 novembre ba Sénégal Actu dal leen ak jàmm ci xibaar li gën a fi ci xibaar yi nag dañ koy dooree ak Amadou Ba mi nga xamante ne si nag instant bi daal fépp foo xam si nag dem na fa ginnaaw moom tàmbali na ab campagne am rek di wër pour rek di xëcc nguur gi mais daal Amadou Ba moom fu mu dem rek dañ ko fa yuuxoo rek dif ko sonkorisé yi métti loolu nag ba tax na Amadou Ba daal askan wi ñu ci bari daal joxuñu ko sax yaakaar te amuñu ci yaakaaru benn yoon ginnaaw nag moom mii di Amadou Ba nag yëkkati woon ay kàddu nag wax na Sénégal ak Guinée bu ñuy football daal moom daal nanu niir rek ba dem final moom daal waxul ne sax Sénégal yàlla na gagné ginnaaw nag moom ne dafa bëgg a jël réew mi 2024 loolu daal lan ngeen ci xam gaay yi ci commentaire yi.